Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Vous avez pas l'habitude de me voir avec quelqu'un waaye tey dama leen indil kenn koo xam ne il va vous présenter ñaata lay gagner sur YouTube grâce à loo xam ne ay vidéos yu yomb la donc du nekk sax di wane kanamam wala lii comme ni ñuy def nii mais il gagne vraiment beaucoup d'argent machallah. Il a que 17 ans te vraiment que ñu bëri mën nañ ko def donc je lui laisse faire la présentation. Mohamed, allez-y. Vraiment merci beaucoup si opportunité bi ma jox tey. Bon, je me présente, maa ngi tudd Mohamed Ndao. J'ai 17 ans, je suis en classe de première cette année. Bon, moi j'ai commencé YouTube en 2021, on peut même dire en 2020, durant la période du Covid-19. Là-bas, on avait beaucoup de temps, on partait par l'école et tout, on était chez nous. Donc après, j'avais dans mon temps, donc je me disais, puisqu'on part par l'école, je vais aller sur Internet, je vais réviser et tout. Maintenant, un jour, je suis tombé sur une vidéo d'un Français qui avait, je sais pas, 15-16 ans. Il disait qu'il avait gagné en un mois, je sais pas, 500 000 euros. Je dis pas en français, mais en euros. 500 000 euros. Donc je me disais, mais comment un jeune de cet âge peut gagner autant d'argent? Alors que nous, on gagne même pas, genre, avoir 10 000 francs par mois, ça c'était quelque chose d'extraordinaire à cette époque. Donc je me disais, voilà, sur Internet, il y a beaucoup d'opportunités. Donc après, moi je suis quelqu'un de nekk comme ni ko sopp. Est-ce que moom ñaata at nga amoon temps ngay doog a commencé. maa ngi doon 2021 maa ngi doon am ma xool maa ngi doon am 14 ans. am 14 ans c'est très bien de se lancer 14 ans kese la amoon donc muy commencé di jéem a xool comme ñun ñëpp dañuy def comment gagner de l'argent ci internet bi waaye lu ci ëpp nag di ngay gis ñoo xam ne li ñu lay wax du dëgg wala ci foofu ngay jaaree ba comprendre nga li ngay gagner xaalis ci internet bi am na te moom il a essayé te ça a marché. Donc yow nan nga def ba commencer découvrir ne YouTube ça paye lan nga def ba xam. Bon, tout a commencé à cette époque-là. Donc ce qui me venait à la tête, j'ai écrit sur YouTube sur la barre de recherche comment gagner de l'argent sur Internet. Je pense que ça tout le monde a fait ça. Donc après, j'ai vu plein de vidéos. J'ai vu des vidéos où on te montre comment gagner de l'argent avec des sondages, d'autres comment faire ce genre de choses. Comme ça va genre vidéo nga def. Voilà. Mais xam nga yow li nga def yow c'est bien réel. Et tu le montres chaque jour. Mais am na yoo xam ne dëgg la sax mais ça c'était du perte de temps quoi. Ouais, c'est vrai. Je voyais pas les résultats quoi. Am na benn application boo xam ne je pense que j'utilise ça pendant 2 mois mais j'avais gagné que 10 euros. Ah d'accord, mais c'est bien quand même. Par jour dama nañu wax ay 0,02 0, même avant dama doon kontaan parce que affaire moo ngi yokk. Waaw c'est vrai. Mais après jour mu ngi retiré par PayPal la ko defoon mais problème mooy kon sama compte PayPal moo ngi ko retiré parce que je sais pas temps yooyu noonu c'est pas possible de retirer de l'argent au Sénégal. Waaw c'est vrai. Après man tam si benn vidéo boo xam ne basé na comment gagner de l'argent sur Internet mais avec YouTube. Donc ma xool waa ji et tout, je pense que c'est un Français. Après ma commencé à une vidéo de YouTube. On m'expliquait et tout. Mais maintenant, c'est bien beau, mais il faut que mon résultat, quoi. On n'a pas fait, mon revenu. Là, j'ai un déclic. Je me suis dit, mais le gars, il dit pas faux, hein. Il nous a montré des preuves et tout. Alors, on a commencé. Ce n'est pas faux, quoi. Donc, madame crée sa belle chaîne. Bon, moi, je sais là où on lance, mais comme on a beaucoup de jeux vidéo, on lance des jeux vidéo et tout. Mais je ne savais pas qu'à cette époque, c'était carrément saturé. Même si je lance comme ça, au début c'est juste pour le fun et tout. Je lance on lance une belle chaîne pour faire beaucoup ça. Mais chaîne beau non genre, il y avait des vidéos tout, mais d'abord j'ai abonné. Mais après c'est là découvert une niche football, je lance aussi et tout. Avec une chaîne qu'on a pendant quelques mois, après YouTube peut-être quoi. D'accord. Après mais continuer. Je connais créer une chaîne. Mais donc créer moi c'est toujours compliqué et tout. Maintenant abandonné parce que je me disais après pour moi je suis jeune te ñu mettre ñëpp YouTube bi sont beaucoup plus grands que moi donc c'est pas pour moi quoi. Ah ouais, c'est vrai. Maintenant bàyyi. Je comprends que xalaat boobu noonu nag ñu bëri da leen di daal bu ñuy doog a commencer parce que da ngay yaakaar ne mënul nekk mais alors que lu mën a nekk la comme toujours ni ma koy waxee sama vidéo yi il ne faut jamais abandonner quel que soit âge bi nga am nga xoolee kii il a 17 ans et il gagne vraiment pas mal d'argent boo xam ne mën na ko defal lu bëri ba si ëllëgam te en plus mu ngi jàng bon yow instant bi ban classe ngay def.
bon daaw maa ngi doon def seconde S. ren tamit incha allah je pense que première lay def. waaw incha allah loolu moom c'est très bien gis ngeen mu ngi jàng école mais terewu ko ni il gagne de l'argent à part juste di def ay vidéo te bëggoon naa xam yow lan ngay utiliser pour def say vidéo téléphone wala ordinateur wala dañ la may. bon bu may soog commencé man ba tey jii sax ñaar téléphone laa yor. benn Samsung ak benn iPhone. mën nga ko montrer comme ça ñoom ñu gis bu baax ni yow iPhone nga yor. benn iPhone XR baa nekk nii ak Samsung A13 bi. te pourtant mën nga jënd iPhone 16 bu mujjee génn. voilà mais voilà exactement comme ni nga wax nii. léegi man sama premier téléphone ma jënd Samsung la woon te 100 000 francs laa ko jënd woon. A13 bi soog génn. mais parce que am na sama xel mu naan nam su jënd iPhone moo gën baax mais ma ne ko man lu ma jënd loon portable bi nekk pour wala dama am xaalis wala pour photo non pour gagner xaalis la. te iPhone am yenn fonctionnalité yor ko. waaw c'est vrai. donc ma ne Samsung am na lépp. dëgg la. soo seetloo ñu bëri application yu bëri Samsung moo ko mën pàccee. waaw pour montrer rek man Samsung rek laa utiliser parce que Samsung li ma mën a rapporter. iPhone mënu ma rapporter xaaj bi parce que iPhone laa jóge woon ba dem ci Samsung mais depuis boobu ba léegi amatuma sax envie dellu sax iPhone mais peut-être plus tard xaw ma nag. donc c'est une très bonne idée. léegi bu ma jëlee portable bi. ma lancé sama chaîne boobu comme je disais sànq c'était en 2022. lancé arrêté woon naa YouTube bi et tout. léegi en 2023 nag sama xarit message ma ne ma booy. lancé naa benn chaîne je sais pas en 2-3 mois chaîne bi am na déjà je sais pas 10 000 abonnés te weer bi passé am na si 400 000 francs. waaw c'est énorme te kooku ñaata at la am. kooku est-ce que amul ay 18 ans yooyu noonu 17 ans. waaw te bu maa ngi doon am 16 ans. moom mën na am ay 18 ans yooyu noonu. donc on est dans la même catégorie d'âge quoi. donc après mën na lancer quoi te dinaa jàppale. ok d'accord xam nga lancé bi mu mos la c'était le 2 mars 2023. dama sant benn classico Barça Real. ren lancé benn chaîne léegi sama xel dama ne te lan laa war a lancé benn chaîne Real instant bi mu gën a dox dama si ba tey Barça la mu ne ma garaaw lancé la loolu du problème. waaw loolu du problème yow xaalis bi rek moo la si intéressé. exactement waaw c'est ça. business moom dëgg la business moom noonu kese la amul di lii laay supporté du ma jaay lii wala lii laa bëgg du ma jaay lii donc lépp luy dox rek la ñuy liggéey mais pas di xool loo xam ne intéressé nañu wala intéressé wuñu. exactement noonu la business di dox. voilà exactement man j'avais cette mentalité man je suis supporter du Barça. mais je me disais ay affaire équipe yooyu amul sens. yow plus j'aime le Barça ok mais leen daal laa xam ne daal du ma ko mos a def genre par exemple dem essayer pari foot jouer ay jeu de loto. waaw loolu moom on déconseille carrément ay jouer pari foot ak yooyu même bu dul ay yóbbu seen xaalis day détruire seen mental donc. je pense que dinaa si def benn vidéo boo xam ne c'est directement dédié ci wàllum paris sportif yi ndax nu muy détruire nit ñi bëri na trop te xam naa loolu dinaa si wax incha allah bu ko defee ñu continuer. léegi man j'avais cette mentalité je me disais lépp loo xam ne sa jeu d'argent du ma ko laal. donc YouTube c'est lu xalal la ba pare sa ñàkk la quoi. waaw sa ñàkk la dugg. sonn naa si en plus. ma lancé sama chaîne. un mois plus tard chaîne bi am na ay 2000 abonnés yu tuur am na ay capteurs yu bëri léegi après. mais chaîne heure yi moo desoon def monétisation foog nga 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage ma ne woon si 2000 heures et tout 1000 abonnés mais je me dis na yeneen 2000 affaire da naa métti et tout toog na une semaine yooyu ma xaw a arrêté mais yow benn vidéo percé mais comme si après ma ne bul bàyyi continuer waaw ma jug yow ta sama portable sama Samsung loolu dafay vidéo yu bëri tegle ko tegal topp nañ ko jour yi mu ñëwoon ci côté avril yooyu noonu. da nga programmé woon vidéo yi. exactement créé yu bëri programmé ko parce que ñëwoon avril. nga xam naa ne suñu commencé waatee bu am jot. année bi maa ngi def BFM. ah d'accord. année ménage maa ngi def BFM. programme vidéo yu bëri. après nag quelques semaines plus tard mois de mai le 15 mai. la ko affaire monétisé. YouTube envoyé message. nee na félicitation boobu léegi yàggul sax ban année la 2023 bii nii la 2023 ak léegi donc ça fait. un an quelques mois. waaw loolu yàggul. c'était le 15 mai YouTube message bi ne bonjour. The Magista yooyu noonu mu ne ma votre chaîne est associée pour la candidature à la monétisation YouTube. je désormais un partenaire de YouTube. ak ma kontaan. ma toog xalaat jour mu ne xalaat. mooy soog commencé. fu ma jaar yëpp. gars yi ñu ma doon naan. li nga def nii doo si am dara. ay nax la. doo dem fenn xale ngay tuur. non loolu moom ñu bëri lay daal même man mii sax commencement bi nit ñi dañ ma doon balak parce que déjà lu ma doon commencé vidéo yi nit ñi su sama xarit yu bëri moo leen doon reetaanloo mais après nag lañ comprendre ne que ça marche bien bel et bien donc c'est très bien ce qu'il a fait mooy jamais abandonné même bu fekkee nit ñi ñu ngi wax boo paree doo leen déglu continuer yow li ngay def juste voilà loolu moom c'est une très bonne idée. instant bi su ma sañoon su ma xamoon ne que ni affaire bi dina demee 2021 2023 bu pause boobu noonu du ma dem si pause. damay continuer mais bon comme que yàlla noonu la ko dogalee woon. léegi comme la ko waxee bu ma monétiser compte bi. en même temps mais
BFM bi c'était en juillet. ñu war def tamit ay BFM blanc xaw ma. ay booru juin yooyu composition yooyu. waaw sa benn parti xel ne ma continuer sa benn parti naa ma tegal YouTube bi nga continuer jàng bi. man sama bopp naa boole ñaar yëpp. mais teg jàng am priorité métier de naa place am. donc pour vous dire rek jàng mënu leen tere def dara te kenn xamul ni boo xam ne bu fekkee da ngay jàng est-ce que dina la rapporter leneen ëllëg. donc képp kuy jàng wutal dara looy def même bu dul YouTube wala mu nekk leneen wutal benn business booy def parce que jàng kenn xamul ëllëg nan lay terminer. donc c'est une très bonne chose ce qu'il a fait mooy boole YouTube bu muy def ak jàng peut-être que ñu bëri nag dañuy yaakaar ni seen parents yi bu ñu leen waxee jàng leen lekk c'est pour ceci pour cela ñuy jàng ñu bëri. du xam-xam moo tax ñuy jàng mais xaalis pour am xaalis ëllëg moo tax ñuy jàng donc bu fekkee xaalis nag moo tax donc teelal wut si dara loo focaliser loo xam ne après da nga koy maîtriser moo tax nag ñu bëri war nañ wut benn affaire boo xam ne dañ siy jafandu waaye waruñoo xaar ba pare jàng di xool lan lañ war a def. exactement temps yooyu noonu sama parent ne woon naa leen ni que damaa bëgg commencer YouTube te affaire moo ngi dox et tout monétisé naa am gu may rëdd après ñu ne ma. c'est bien mais il faut nga teg jàng en priorité mais nag naa ko teg en priorité. waaw souvent nag parents yi loolu mooy problème bi mais bu leen forcer seen doom si jàng bi si jàng parce que jàng Sénégal ñëpp xam nañ nu mu demee souvent da ngay dem boo amee bac ba pare ñu ne la demal université wala demal wuti formation ci diggante boobu lu bëri mën na si xew te la plupart 90% ñëpp dañuy nekk di chômer wala ñuy taxawaalu et tout moo tax seen doom bu bëggee dara. yéen dimbali leen ko si au lieu que ngeen koy wax arrêté lii wala continuer sa jàng bi nangam sangam jàng baax na trop kenn waxul na jàng baaxul mais aussi am dara am benn métier booy def parce que kii lu muy def nii du faux métier la donc bu leen ni day gagné xaalis si internet bi c'est pas parce que day nekk di publier ay vidéo football wala ay lii c'est pas du jeu pari futul en plus mais il gagne vraiment de l'argent te il travaille il a 17 ans te am na doom yoo am na ay tubaab yoo xam ne ñu bëri seen doom yi dañ koy def il gagne vraiment beaucoup d'argent même bu dul ay business yi sax am na yeneen ñi ñuy def donc te Sénégal tàmmuñu xale yu ndaw yi di def ay business di gagner xaalis parce que boo nekkee xale rek ñoom da nga war a jàng waroo gagner xaalis souvent noonu mooy seen mentalité bu ko defee Mouhamed nga continuer. voilà exactement léegi après BFM c'est dans 2 mois. les je me disais sama calendrier dañ doon su ma wàccee 13h ma jàng ba guddi 22h damay tàmm damay reposer sa côté 18h yooyu dina fa football yi tout ñëwaat 22h jotee ma pare jàng bi donc commencé ma vidéo yi ba minuit soog a dama war a yëg 4h pour ma réviser YouTube su BFM maa ngi koy wàcc. bon fii li mu wax nag intéressé na ma lu baax a baax parce que moom dafa teg timing boo xam ne mooy maanaam daa teg stratégie boo xam ne dina def lépp te pour autant du ko yàqal dara si journée day jël temps boo xam ne si lay def vidéo jël temps boo xam ne si lay jàng ay leçon am wala exercice am jël temps boo xam ne juste pour football la wala loisir bu nga ko neex mu def voilà loolu moom c'est très intéressant si âge bi nga am. voilà léegi exactement léegi man temps yooyu affaire bi sonn lu ma woon parce que amoon na temps dama doon xaw a sonn parce que quand su ma dem 2 heures wala dara fa ma yow 3 heures minutes am tëdd dana ma sonal mais après voilà quoi on gère affaire moom foog nga sonn moom. waaw foog nga sonn. foog nga ñàkk pour am dara moom foog nga sonn. mënoo ñëw yeewu xam nga Sénégalais moo ko xam du mën a ñëpp mais am na ñenn ñoo xam ne ñi bëgg genre comme par exemple toog nii lépp ñëw seen lépp ñëw seen kaw nii quoi sinon plat bien sûr yëpp ñëw seen kaw mais loolu mënut a nekk foog nga ko dugal ñàkk ko mënoo soo solee les plus au monde entrepreneur yu doon si àdduna bi fii nii gars yi fi ñu bëri jàngu école. waaw dëgg la loolu moom c'est ñu bëri jàngu école doo ñoo ñëw am benn idée gars yi leen ñaawal ñu tuur lancer seen affaire dox kii ne ay Bill Gates ay Mark Zuckerberg et tout y a plein de personnes léegi après comme je disais période boobu noonu après examen bi ñëw na et tout ma ne fàttali ko à une semaine du BFM posé naa YouTube bi ku sant si BFM bi am na sama BFM d'office. ah ça am naa BFM d'office ñoo wax ko sama maam wax samay parents wax samay boobu ñëpp kontaan et tout. waaw loolu moom c'est super. yow daal tey jeunes yi macha allah. non pas jeunes yi sax mais je suis géré mon temps. déterminé. voilà tu sais vraiment gérer ton temps. exactement am naa sama BFM d'office. jàll normal macha allah. léegi après école bu mu tëjee damay comme que école tëjee jaay ma naa laa du côté nii kon naa business bi grande scolaire donc kon naa business bi léegi temps yooyu nag amoon naa benn chaîne bu mën a wax noonu may fàttaliku xam nga ne ma naa mel la monétiser après juillet day ma jox son premier paiement te c'était aux alentours de 300 000 francs. ah ça c'est énorme vraiment macha allah. te boobu yaa ngi am ñaata at. maa ngi am 16 ans. 16 ans parce que donc daaw kese la woon parce que instant bi yaa ngi am 17 ans macha allah. donc premier revenu am bu muy njëkk a retiré si YouTube
il a retiré 300 000 francs te loolu nan nga ko jaaree si c'est parce que boo amagul 18 ans mën nga am compte bancaire. dama mën si li ma xam donc. léegi man sama yaay man. dama ko woon affaire bi nekk am naa xaalis mais dama ko retiré mais amaguma carte d'identité. laa ko moom nag comme que am na carte bancaire yu bëri. su la ma jox benn bi. léegi am na fa laa ko jaarale du retiré sama xaalis. bu ma jox coordonnées dugg si YouTube si Google AdSense bi. chaque mois fa lay tëjee xaalis bi. ah loolu moom c'est une très bonne idée te man lu ma gën a neex si moom parce que il dit toujours tout à ses parents parce que looy def nag de si wax say parents parce que bu ëllëgee ñu mën la si contribuer boo amee ay soucis wala leneen ñu mën la si jàppale te moom nag macha allah parents yoo xam ne dañ koy jàppale si li muy def du ñoo xam ne dañ la si wax ni lii wala laa donc ce qu'il fait c'est vraiment super. voilà léegi nag après quelque temps nga commencé di gagner xaalis ñoom nan lañ ko gisee est-ce que gëmoon nañ la réellement que YouTube bi moo lay may xaalis wala vidéo yi ngay def nii est-ce que gëmoon nañ la duñ la wax da ngay pari foot wala leneen. bon man personnellement man sama papa ak sama yaay xam nañ mu baax. léegi en plus sachant que sax sama revenu yëpp sama xaalis sama tante lay jaaree. donc suñu suma moom koy jox. donc elle savait très bien que man daf ma dara. am si dama connaît très bien man lépp lu ma def moom laa koy sama programme moom laa koy tout je discute beaucoup avec ma mère avec mon père aussi léegi saa su ma YouTube fay su mu lay dem donc moom mooy woo nem si xaalis ñëw na et tout ma jox la ko su joxee après voilà quoi ma jël benn part jox ko moom jox ko sama papa tu vois. voilà quoi xaw a jàppale sama mbokk et tout. waaw c'est vrai. après xaalis su ñëwee nag man je me disais pas que war naa ko jël dem def soirée fête non je me disais peut-être mën naa ko yéen dépenser et tout comme xale laa et tout mais dama bëgg investir. amoon naa benn projet mais genre def ay e-commerce genre de choses mais temps yii je me disais peut-être c'est un peu trop tôt quoi donc dama jël xaalis bi am sama benn cousin sama ñaari cousin sax léegi ñoo ngi kaw nag suñu cousin lañ ñoom sama meilleur ami mi lay àndal. d'accord. kenn ki premier mu ngi tudd Pamata léegi moom mu ñëw ne ma Ameth li nga def nii c'est très intéressant bëgg naa nga expliquer ma ne ko mun naa la jàppale nga lancer benn chaîne mu ñëw ma jàppale ko coach ko ba mu baax mu lancer benn chaîne am commencé générer premier mois bi deuxième mois bi j'ai am benn problème bu ndox bloqué compte bi parce que mënul retiré xaalis bi te chaîne bi amoon na condition yi pour monétiser mais mun na ñëw bàyyi ne Ameth affaire bi may xaar ba sonn am na problème te yaa ngi revenir est-ce que affaire dëgg la et tout ma ne ko dëgg la mais moom mosuñu wax ma yooyu noonu parce que après moom ñëw na nii il était parce que am na temps ñëwoon na am tuuti ay doute mais il est toujours quelqu'un de confiant il était déterminé loolu ma nekkoon si moom. mais instant boobu noonu gisoon na ni gagné na xaalis mais problème bi moom mënu ko woon retirer. exactement léegi après si nekk si moom man nag amoon solution si loolu parce que man temps yii amoon sa expérience bu bëri même si am naa si ay chaînes yu ma créé donc sama expérience bu bëri noonu mais moom comme que c'est quelqu'un qui fuit mën na mu fuy ba am trouver solution bi ba mën a débloquer problème boobu doon après nag mu dem après le premier moment xaw ma kenn mais amoon na peut-être ay 100 000 je sais pas 150 000 noonu mu décidé ko après il a vu ça c'est réel après nag am na si la ñëw ne remercier ma et tout ak si sama bopp mais problème nag su ma ñëw instant bii ne ci force YouTube te benn chaîne la monétiser ñii dem peut-être chance la dama ne pourquoi pas créer yeneen chaîne. d'accord loolu moom bonne idée la parce que boo amee benn business buy dox jéem ko multiplier xool nan nga koy gën a améliorer. moo gën a wóor. waaw moo gën a wóor. exactement après nag tey may wax ni am naa plus de 10 chaînes yoo xam ne monétiser na. waaw ça c'est super 10 chaînes yu monétiser. plus de 10 chaînes. donc on peut dire 11. benn bu gën a ndaw ñaata la lay rapporter si un mois chaîne bu gën a ndaw. benn bu gën a ndaw peut-être on peut dire peut-être 60 000. 60 000 50 000 genre de choses. à $100. voilà exactement. ça c'est super. léegi mais comme xam na mënu ma gérer yëpp sama ñaari cousin ñoom ñoo may jàppale. kon dama jël kenn ki nekk gérer ma chaîne yeeg yi ci mën a gérer ma kii ak kii ak yeneen man dinaa gérer sama bopp. d'accord léegi nag comme ma ko waxee woon bu ma créé chaîne bi si laa ma xam ne que nag affaire xam naa si am toujours benn dox bu ndaw mun naa développer chaîne léegi pourquoi pas lancer benn formation. loolu moom c'est une très bonne idée parce que am benn xam-xam denc ko pour yow kese loolu aussi c'est pas quelque chose d'intéressant donc il faut toujours partager ce conseil pour ñeneen ñu mën si jëriñu. parce que au début dama doon si groupe yi. pour jàpp nit ñi gratuitement comme ça. parce que avant nekkoon xaalis mu teg sama formation bi. mais c'est compliqué. di gérer chaîne yëpp. kii ñu la poser question. en fait pour expliquer ça va pas prendre une journée. waaw c'est ça qui m'arrive nag man parce que déjà sama numéro bi dama ko abandonné jox ko keneen juste que pour mu may gérer samay messages. parce que mënu ma expliquer plus de 50 000 personnes wala 100 000 personnes tout le temps may bindal ku nekk message wala surtout vocal yi nga xam ne day jël temps bu bëri. donc abonnez s'il vous plaît comprendre leen ñu juste que mënuñu duñu ay robot aussi mënuñu répondre ndoo ñëpp. exactement léegi après si la ma toog si yàgg ñu di ma envoyer message
daa nga expliquer moi def nii man expliquer tout mais yow benn moment du ma sax doon def vidéo sama bopp man. du ma sa temps. message bi ñu wàccee day am doole. te ñun soo tontu lii foo nekk da nga rëy wala. da nga bon. wala genre yow tu penses que tu es chef bi quoi. waaw loolu la parce que nit ñi boo leen tontuwul rek pour ñoom peut-être yow yaa ngi sa ginnaaw téléphone. yaa ngi gis message bi voilà parce que nit tout le temps newul si ginnaaw téléphone am di manipuler peut-être que instant bi am na ku may envoyer message fekk maa ngi nekk di def vidéo wala ma nekk si tawal wala ma nekk di dox dem feneen. donc ku la répondre rek bul ko mere si loolu nag nit ñu bëri duñ ci bàyyi xel mais c'est très important. instant bii portable bii nii iPhone bii nii. sa message fa la nekk mu nga message te mu portable man suñu duñ ko téye Samsung bii nii laay téye dafay vidéo rek su mu lay yendu su mu lay liggéeyee. mais ñeen yi foo nekk sax message am du ma ko gis. journée bi même guddi sax maa nekk sama Samsung def vidéo. sama WhatsApp bi mën toog ay mois du ma si dugg wala semaine. instant peut-être mu dugg nii xol bi say trop compte et tout mais moom jot. après nag saa naa créé benn formation. Franchement, j'ai plus de 1 mois de faire des vidéos, comment créer une chaîne, de faire mes vidéos miniatures et tout. J'ai tout expliqué détaillé. Mais au début, j'avais pas à avoir des clients et tout. Mais puisque genre, j'avais beaucoup de chaînes, ils m'ont contacté par email, ils m'ont like, maintenant en formation. Pour c'est même pas cher. Parce que je me disais, 50 vidéos qu'il faut ouais, dafa trop ça. Surtout moment bi ñuy wax. Exactement. Donc j'ai formation def ko ben prix bu ndaw, et après nak comment commencer à commercialiser. Il y avait des groupes où il y a plein d'entrepreneurs qui sont déterminés. Est-ce que sa formation mu ngi dox ba léegi? Ba tey mu ngi dox. Donc ku bëgg a intégrer ci formation bi naa leen defaral lien ci description bi pour ngeen mën a intégrer mën a def comme moom ni muy def di commencer di gagner xaalis donc voilà. À ce jour, j'ai plus de 50 élèves que j'ai formés. Ah, ça c'est très bien, machallah. Gis nga ñoo xam ne def nañ ay résultats. Exactement, ñu bëri nañ ay résultats. Donc avant ñuy terminer aussi vidéo bi dinañ leen wan quelques résultats yi nga xam ne moom def na ko. te pigam yu gën a mag aussi dinañu ko wax ci vidéo bi yëpp donc seetaan leen continuer leen seetaan. dem naa tamit ay coaching. par exemple am na 5 élèves yu ma yor nii xam naa dafa coaching nii. juste pour te dire que ça marche. man sama cousin pour wax sànq Pamata. man maa ko formé. te on peut dire que peut-être le mois qui va venir là il va gagner plus d'argent que moi. Ah ça c'est énorme. Tu vois alors que maa ko formé. waaw loolu moom c'est évident ku la formé des fois moom mën nga koo dépasser sax si li muy gagné. parce que peut-être mën ngeen bañ a bokk ay stratégie te peut-être moom aussi ay football lay ëpp lu muy publier waaye c'est pas forcé aussi yéen ngeen di publier football xool leen li ngeen bëgg ngeen commencer di ko def ci YouTube comme TikTok bi nit ñi lañ tàmm gagner xaalis peut-être Sénégal TikTok moo fi gën a dox ci ay kii waaye TikTok du meilleure application bu la mën a rapporter ay revenus man d'après man application bu la mën a rapporter ay revenus ci ay création de contenu mooy YouTube. À part YouTube peut-être TikTok wala Instagram man je suis pas TikTok Instagram mais plutôt YouTube lay gën a nekk parce que YouTube lay gën a amee ay partenaires ci lay gën a amee ay revenus man personnellement. comme aussi moom li muy def soxlawul sax nekk di def ay vidéo comme man ni may def nii donc téléphone am rek lay yor donc téléphone bi ñaata nga ko jëndee bi ngay defee bi ngay liggéey. Loolu vidéo je pense que 100 000 francs laa jëndee. 100 000 francs te peut-être mën na ko rapporter fois 1000 wala fois 100 déjà 100 000 francs déjà tu gagnes combien par mois minimum le minimum li ngay gagner lu gën a tuuti. minimum peut-être on peut dire peut-être. Si par exemple je compte tout chiffre d'affaires, on peut dire peut-être 400 500 000. Wow, ça c'est énorme, machallah. Je dis machallah et je t'encourage que nga continuer ko di gën a continuer donc lan moo nekkoon sa pic bu gën a rëy maanaam chiffre d'affaires bi nga def bu gën a rëy par mois nga xam ne calculer nga ko. Je pense que mois bi ñu génn la woon. su fekkee su boole dépense yëpp. je pense que war naa mat peut-être 550 genre yooyu 550 000. Loolu moom c'est très bien te am na ñoo xam ne sax dañuy xëy di dem. di liggéey toujours ñu leen di fay di la topp ay pression te du ñu gagné sax du ñu gagné sax 60 000 ndeysaan mais ñu bëri xamuñu ne ak sa téléphone bi nga yor nii kese di défilé ay TikTok mën nga gagné xaalis bu bëri donc bàyyi leen xel bu baax ni téléphone du kese du pour kese nga nekk si di déglu ay way wala ay TikTok noonu loolu waxuma da leen ni tardel kese mais déjà da leen ni yàqal lu bëri sa téléphone kii téléphone am bi mu yor. Juste que moom lay utiliser ça lui permet de gagner énormément d'argent par mois te lii du benn fake man maa ko invité ci sama chaîne pour vous prouver que il gagne vraiment de l'argent te juste que ci internet bi nii la ñu xamantewuñu bu baax sax mais vraiment je suis très content de l'avoir invité fii te c'est un gars vraiment gentil il a que 17 ans machallah te il gagne vraiment beaucoup d'argent sur internet donc bu ko defee dañ leen di présenter juste
quelques revenus xaw ma nag est-ce que tu seras est-ce que bëgg nga wane say revenus réellement ci. bon peut-être mën naa wane yenn capture par exemple 2-3 chaînes. waaw donc naa leen ko envoyé naa leen ko defal ci montage bi su ma koy def. donc du ma la bàyyi nga wane say capture parce que ça c'est personnel. sa xaalis la donc peut-être mën nañ dégg chiffres yi rek. donc je vais vous montrer les captures de ce qu'il a gagné vraiment. donc boo doon wax ni instant yi jeunes yi toll comme yow wala ñu la mat sax lan nga leen di conseiller. bon personnellement lancez-vous. Lancez-vous. C'est ça. Parce que vraiment y a pas de secret. Vraiment y a pas de secret. man par exemple nekkuma benn crack ba nekkuma benn génie et tout. non c'est juste que dama gis affaire yi ñuy wax ko. donc ma gëm ko. je me dis lan lay perte YouTube tu n'investis même pas un franc. je te jure de ce portable de vidéo. yow avant ngay am téléphone bi est-ce que da nga jëndoon beneen téléphone boo xam ne est-ce que da nga toog xaar say parents ne ma non suñ ma jëndul téléphone du ma mën a def. est-ce que loolu doo ko def. donc problème mu nit ñi mooy boo leen waxee investir ci lii pour ñoom investir xaalis rek la mais il a investi son temps et son temps lui a permis de gagner beaucoup d'argent. donc du question que yow joxuñu la xaalis pour nga investir rek waroo commencer li ngay def donc commencer leen même bu dul business bi business boo mënti am sa bopp commencer ko ça va marcher te lu ci ëpp nag ci internet bi fii moo la gën a mën a rapporter xaalis que liggéey yi nekk ci Sénégal parce que instant bi ku xool Sénégal situation bi nu mu demee xam nañ ni Sénégal dafa metti même boo amee ay diplôme aussi c'est pas quelque chose de facile que nga génn ci donc je remercie vraiment Mohamed d'avoir accepté ci invitation ci chaîne bi donc ça a été un plaisir bu fekkee am nga loo bëgg a tëjee mën nga ko wax comme ça peut-être kenn koy dédicacer wala koy remercier et tout voilà mën nga wax. c'est que am na lu may jeexalee vraiment y a pas de secret YouTube tu peux lancer plusieurs chaînes yu bëri niche nekk fii nii y a pas d'investissement. Don't like même pas un franc, tu prends ton portable, tu regardes bien si intéressé dans tes vidéos, c'est terminé. Tu laisses faire l'algorithme, vraiment. Après, avec le temps, tu vas te perfectionner. Mais moi, après, il faut un matériel, il faut un et tout. Voilà, moi, j'ai un bel matériel, mais juste avec mes deux portables là, j'ai généré de l'argent sur internet. C'est pas compliqué. Voilà. Vraiment, les gars, lancez-vous, il n'y a pas de secret. Ouais, c'est ça, il n'y a pas de secret. Bon, vraiment, moi, je remercie mes parents, sans papa, sans ma yaye. sama benn tante tamit bu nekk Canada samay tool maa ngi remercier ñëpp ak surtout sama ñaari cousins yi pas Martin ak Thion tamit fàttali naa ko mentionné ça mais vraiment c'est vraiment de mes meilleurs amis vraiment il est là il m'épaule sama chaîne principale sax moom ma jàppale vidéo yi et tout vraiment ce sont mes deux cousins que vraiment ñoom jàppale bu baax ak ñeneen ñu bëri mais xam nga mënuma lim ñëpp moo tax voilà mais vraiment je suis vraiment content quoi voilà et je dis fu may jeexalee les gars y a pas ce que lancez-vous encore lancez-vous. C'est pas compliqué, tu prends ton boîte, tu fais des vidéos, tu gagnes de l'argent. En plus, il y a plein de niches que tu peux faire. Ouais, tu peux rejoindre sa formation, ça vous l'aide, il y a des liens dans la description. Voilà, exactement. Vraiment, merci beaucoup pour l'opportunité de m'inviter cette chaîne. Vraiment, voilà quoi, ça fait vraiment plaisir. Et les gars, vraiment, lui c'est un très bon gars. Parce que c'est Internet mais je le suis depuis, je sais pas, 3-4 ans. Je le suis depuis longtemps. Parce que dans les vidéos, dans les plateformes et tout, mais il faut que je pense que rien ne le voit. On a une vidéo de fait, parce qu'on a fait le vidéo de la mais on xam na ko dama xool vidéo mën nañu tàkk YouTube nii kese isa ñu wane benn chaîne wala tuto mu ne vidéo mi mu nekk si sànni mais il dit vraiment de la valeur vraiment il nous enseigne beaucoup de choses en plus dugg naa si groupe WhatsApp comme Telegram et tout vraiment il donne vraiment beaucoup de la valeur en plus il m'a aidé à générer de l'argent sur internet am na yenn méthodes yu ma expliqué yoo xam ne man xaw ma ko woon mais si moom laa xamee instant bi peut-être may wax ne mën naa générer de l'argent vraiment les gars c'est vous. Et vraiment, abonnez-vous aussi. Abonnez-vous au maximum. Abonnez-vous au maximum. Okay. Et aussi partagez la vidéo. Et likez au maximum. Et aussi, il faut me dire là aussi. Il faut que vous aussi que la vidéo, c'est pas facile à monter. Vraiment, parce que vous m'avez fait déjà installation et tout, ça a pris beaucoup de temps. Ça, c'est vrai. Genre, il y a des gens qui ont fait des vidéos et tout. Vraiment, ça au moins, moi je ne montre pas mon usage. Mais par exemple, moi, ils ont fait des temps, ils ont matériel. Ils ont fait des micro, montage. C'est vraiment compliqué. C'est compliqué. Donc, la minimum des choses que vous pouvez faire, moi, like la vidéo, commenter. Et ça ne va même pas prendre 2 secondes. Ouais, like la vidéo, watch cette vidéo, like. Ça prend même. Ça prend l'habitude de liker la vidéo ou de commenter. Et ça fait vraiment plaisir en plus. Peut-être, mon gain aussi, Contagam et tout. Peut-être, mon n'a pas un temps. Donc, ce que vous allez faire, moi, vous allez dans la description, vous n'avez pas Contagam pour formation avec yoy.
donc merci les gars xam naa on se retrouve à la prochaine pour une prochaine vidéo incha allah xam naa peut-être prochaine fois dinañ mës a defaat vidéo man ak moom merci beaucoup les gars ciao